bu war a yegg si gars yi di def di phase nga Sénégal moom dañoo bëri feem mel ni Feem FM ñu ne dañu leen tëjal rido yi def phase ubbi waat loolu leen ko def ci feemi Sénégal feemi yëngal Jimmy Dogo
yàgg naa leen ko wax nag nee naa leen c'est la plus grande voix. léegi sax damaa magal damaa jëm nag xam nga ni xale bi fi ma yóbbu fekk xam nga ni jëm naa nag waaye sama fulla sama fayda du ma ca bañ dara de foo yëg ma yëg fekk la. am ngeen tàcc leen loolu yéen da merci. merci may dem ko loxo. merci beaucoup jërëjëf yaay booy jërëjëf.